femme bu am kàddu man maa koy seede yàgg naa liggéey ak moom. madame Thioye jeeg ak goro. Moussa yaa ngi laa ko sensible. jeeg ak goro loolu daf ma intéressé. gis nga jeeg ak goro Moussa jeeg ak goro ma ne la jeeg ak yaayam. jeeg ak goro. ma ne la jeeg ak yaayam. waaw tëjoo la ndax gis nga Moussa boo ne jeeg ak gorom. waaw nga ne jeeg ak yaayam rek wax bi yegg na. waaw bëgg fonk jëkkëram. te madame Thioye dafa fonk jëkkëram tey man maa koy may. fonk sangam. waaw bu fonk sangam fonk borom këram tey nag man maa ko ciy may benn 1 minute wala 2 minutes mu wax ci lu am solo. man loolu daf may neex. tey daf lay may loolu. ndax xam naa ni grand bi fa mu nekk faaw lay dégg. waaw grand bi faaw lay dégg. loolu Moussa dina ma neex. dafa ma yar ci lu bari. dafa jàng ci man lu bari. te xam naa ne mag du waxantu surtout mag yooyu. jéeg gi fu nekk ñu fay fëlee ci koñ yi di ñëw di seetaan si. ma ne lii kër jéeg yëpp. parce que cuuraay yeeg bagage yu baax yeeg yëpp a ngi nii. te lu fa xawoon a manqué la. ma am audace def ko ma gis ne jigéen ñi dañ ko bëgg tellement. te foofu dañ fonk affaire baat yooyu quoi. ma xool rek nag ça m'est venu comme ça dans l'esprit. man ne léegi kër jéeg gi laa koy tuddee. mu wax sama yaay ne ko dama bëgg a changer na boutique bi dama ne woon yow laa koy tuddee. mais kër jéeg gi laa ko mën bëgg a def. mu ne ma moo gën a dal loo ci def rek yàlla barkeel. ma ne ko kon jox nga ma ci fa weer baax na. te ñaan bi nangu la. chers internautes de Sénégal TV amati nañu mbégte kontaan bu baax a baax ñëw fi nga xam ne tey moom mooy kër jeeg ji da ngeen gis saa su ne da ngeen daan gis jigéen ñi di ko def mais tey li tax ma nangu ko ci ñoom nanguwuma ko ci ñoom da ngeen di jàpp ne naan pourquoi maman def ko wala pourquoi Fawali def ko wala pourquoi Adja def ko du loolu dafa am benn affaire bu spéciale bu nar a am fan yi mën na koy tuddee émission bi nga xam ne lii di waaj a xew mooy place madame Thioye kër jeeg ji bi muy waaj a tijji ñu koy fas yéenal waaye nag tey man ma ñëw seet si bu am solo boo xam ne dafa am beneen émission yi ñu nar a lancé ñun ak waa kër jeeg ji ma bëgg def annonce bi fas yéene aussi waxtaan ceeg ki nga xam ne moom mooy madame Thioye balaa may xuus ci waxtaan bi pour yaatal damay nuyu madame Thioye nuyu naa la. waaw Moussa maa ngi lay fay maa ngi lay sant di la gërëm di dalal waa Sénégal TV comme toujours d'ailleurs di kontaan trop ci recevoir leen am nante ak yéen te xam ne sama partenariat ak yéen franchement tout le temps luy neex ci sama xol la. dëgg la macha allah di ci kontaan lu bari daal. voilà daal leen ci jàmm. merci comme madame Thioye saa su ne bu ko gars yi déggee du ñun mais internet yi ñooñu koy laaj seen xol day sedd guy ndax madame Thioye day sànn ni muy inspiré wu ni muy xalaatee waaye tey yéen ñi toogoon doon xaar madame Thioye weekend bi yëpp suba incha allahu rabbi xaar leen ko fa ngeen ko daan xaar mu indi leen yu doy waar li ngeen fi gis yëpp ay affaire yu bees tax leen fa seen wan nee na Moussa dangaa ñëw dal ci. madame Thioye ci lan laa dal. waaw Moussa da nga yegg si fekk ñu ngi livré sama saag yi macha allah. ma amoon ay bagages yu jógee woon Italie comme ni ma la koy waxee. parce que nee naa la man ak yéen fu sori laa bëgg ñu yegg. macha allah ngeen ñëw tombé ci. comme dama nar a dugg ci grossiste gi. bien sûr voilà ndax lépp mënuñ ko wane comme li ma la doon wax rek. d'ailleurs loolu moo wundu magasin yi. loolu moo wundu tey boutique bi. ñu tànn ci dara rek tey ñu mel ni kees gi ñu symboliser teg ko. nga xam ne dañ nekk partenariat ak marque ji di Michael Kors. voilà ñu nekk ak ñoom vraiment di leen représenté fii ci Sénégal. sama borom kër nekk foofu di liggéey ak ñoom ci Italie macha allah. ñu ciy kontaan trop. léegi nag dañ ko doon def di def par carton léegi dañ ciy wàccee lu bari. macha allah di ci def détail. di ko jaay en gros suñu morom yi nga xam ne dañuy bëgg di business di ko placer dans les services ak yooyu. voilà ci loolu ngeen ñëw fekk ko. comme bëggoon nañ ko valoriser ngeen ñëw foo tombé kii. damay naan octobre de ces gestoo la macha allah. voilà loolu moo tax ma ne tey moom il faut moo ne carton yi. génnee tuuti bagage yi won leen. am saa ñëpp mën a gisandoo. ñu xam ne lancement officiel bi ngay wax ñi ngi ci. en plus ñu ngi ciy préparé ay surprise yu bari. voilà bëgg ci it rek doxee rek. di ci gën a góorgóorlu gën ko yaatal. ñi nga xam ne dañ soxla di jënd ay pièces yu bari pour di jaayewaat ñu ñëw di defante ak ñoom. voilà génn ci saag yi. génn ci brodé yi ngay gis moom tamit yuy door a yegg si la macha allah. lépp ci kër jeeg ji xam nga buñ ne Moussa jeeg. bàyyiwul dara. jeeg ci biir këram. jeeg ci biir néegam. jeeg ci sañseem. jeeg ci daagoom. jeeg ci doxi soxlaam. mais man damay taxaw ci jeeg ci sañseem. waaw sama caméraman yéen internet xool leen li ma doon cooy génne jotuma ko macha allah ndax li mu sol dafa rafet. waaw gis nga Moussa lii rek génn fii rek. xam nga dañ dugg ci cuub. rafet na macha allah dañ dugg ci cuub macha allah. gis lii xam ne dañ dugg ci cuub. te cuub bi dafa mel ni am na fi. waa VIP macha allah mu ngi fii. mu ngi fii waaw gaa mu ngi fii dañ koy joxe macha allah parce que gis nga ni may def ak client yi sax. damay sélectionné photo yu bari envoyé leen. ku ci sélectionné benn envoyé ma ñu defal leen ko parce que sur commande laa ko gën di bëgg liggéey. parce que tey mën nga jóor 50 cuub. nga sol boo xam ne dañ naan la bii nga sol laa bëgg. te man leer na ma ne bii nga sol dinaa ci am ay commande. est-ce que jarul sax ba pare ñu koy seetaan bi. soo demee. yow mi ko soxla
la te demaguñu fenn boo ko soxlaa rek jëlee numéro bi 77 080 63 23 boo ko woowee incha allah rabbi. macha allah ñu defal la VIP yu baax. defal la VIP ni nga ko bëggee ak fi nga ko bëggee. di ci profité nag di wax ne jéeg ji bëgg a teral seen goro yi macha allah. ñu ngi ci waaw ñu ngi ci koor gi Moussa. am na ñoo xam ne noonu la ñuy génne ci seen sukkaru koor. ñeneen ñi bëgg a génne neneen ci seen boobu korite goro yi. ñii di teral seen maman yi ñii di teral seen sœur yi ñii di teral seen njëkke yi. man ma ne maa ngi ñëpp fu ñu bëgg rek ñu yegg fa. macha allah yow fu la gars yi wuy leen. maa leen di xaar fépp parce que damay jéeg piir te xam naa fi ñu war a génn fépp. nee na day jéeg piir te xam na fi ñu war a génn. wér na waaye mbokk yi xam nañ loolu ci man. ba doon cooy gars yi instant bi dafa ko doon wax. te daa jéggoo ko. dëgg la ñi ñuy seetaan. waaw ki toog di wax laay waxal. nee na ñu ngi naan kii lu daal ci kees gi. waaw bàyyi leen ma daal ci kees gi. ñu xool li ci kees gi. waaw gis nga. macha allah kees gi moom xam naa ñëpp yàkkamti nañ ko gis nga. waaw mooy marque saag yi ma la doon wax rek. gis nga waaw léegi am nañ problème nag. waaw gis nga. oui def nii rek préparal été bi. été bi ak événement yi ñëw. am na solo de. non dafa am solo xoolal Moussa saag bi rek ak sama cuub gi. waaw lii dara fay ko. dara fay ko Moussa macha allah ak coupe yu bëri. ak nag garantie bu doy waar. garantie bu baax macha allah parce que xam nga saag yi ngay jënd 3 jours ngay am problème. man dama lay jaay sax garantie la. collection bu large laa ci am. gis nga ku bëgg ma jaay la détail. ku bëgg ma jaay la en gros. voilà gis nga. yooyu am na ci nekk ci biir jënd feneen. ma jënd feneen. ça ak Sénégal tout est possible. tout est possible. tout est possible. madame Thioye nee na Sénégal fii tout est possible. dañu ci rouge. waaw fan yii ci rouge. bu ngeen fekkoon ma yokk nii rek di ngeen ne fu ma ko jëlee. waaw mais ay damaa daaj nga gis. damaa daaj nga gis tombé waral ay gar. tombé waral ay gar gisal lii rek ma wax. macha allah dama fa indi ak li ma fi fekk man bokkul. moo gis nga maa ngi fi ñëwoon pour leneen. gis nga waaye ñu fekk fi lii. tey dara du génn. tey dara du génn tey cuuraay yeeg. waaw bin bin yeeg. waaw sër yeeg xeet yu neex yeeg. waaw secret yi. waaw yëpp dañuy denc ci loolu suuf. xaar leen ko dimanche prochain. macha incha allah ak ki nga xam ne moom mooy maman borom YouTube ak Marie Sow ñu defante ni waaw ak sama chéri maman moomu ci salañ salañ. ndeysaan xale bëgg lu baax xale bëgg lu nooy macha allah. waaw gis nga moom saa rek ñu delluwaat ci biir collection bi. surprise bi ngeen ci am laaj am dañoo ko gis. waaw ñoo ko maa ngi fekk nii di ko daaj ji. am nga ñu jàkkaarloo ak yëpp macha allah wax comme ni bii. waaw ñu defar na ay foofu. mais saag bi dafa am sécurité ba pare ñu takkaat ko. macha allah waa gis nga. waaw dafa am sécurité ba pare ñu ceinturaat. ñu ceinturé waat. waaw lu garaaw lu garaaw lu garaaw. macha allah nga xam ne Moussa daal di comme li ñuy wax rek dara fay ko. vraiment kontaan naa trop. ci profité nag di remercier sama alaaji bu ñaawul boobu nga xam ne. moom lu baax rek man la ko yéene. waaw yow gis naa ne ndeysaan saa soo waxee rek waxuñu alaaji bi. waaw xam naa ne fi ñu ko def dafa ñuy sori na waaye xóot na. ñeent naa la Moussa maa ko duñu benn. ndeysaan duñu ñaar autant pour moi kenn lañ. kenn ngeen. ay seet lañ. dañoo mujj dem ba ku nekk da nga seeti sa moom. ndax daa mel ni mission bi liggéey bi mi ngi jàpp bu baax a baax. loolu toog ak moom toog nañ bu yàgg. parce que xam nga ni Moussa fekk ci lii. buñ ne neex na rek ngay jëfee si mbagg yi. te moo ma dooleel. moo la dooleel. xam nga moo ma dooleel moom buy tàng du ma ko sax yëpp. day def ay collection yu baax macha allah. xam nga def ci conteneur mais man nga baal ma foofu bëgg naa la poser benn question. jigéen buy liggéey. di def business bu mel nii. est-ce que yaakaar naa ne bu ko jëkkëram jàppee dem bi est-ce que du gën a yomb. waxatuñ loolu. parce que xam nga ne lu góor ñi jàpp du dem Moussa. nañu waxante dëgg mais lu góor ñi jàpp rek du dem. ndax tey man de man boobu personnellement. lii may dugg waxuma ne ci moom lay jógee mais su ma ko bëggoon jëlee feneen mu ko posé wu ci toog na. kon xëy na dooleel ma xam internet yi duñ ma xam. dëgg la waaw ndax bëgg na li may def. épaulé na ma ci. jox na ma ci doole. ba pare di ma ci encouragé fu mu toll. dara am di ko fekk. même bu ñëwee Sénégal je te jure même sama livraison yi. dafa may jàppale bu ma amul temps day jël sama oto di dem di ma yóbbu sama man li ma bagage. impressionné ci wàllu boobu pas moom sax. mais man bu ma ñëwee sa kër dama gis xale yi. tout le monde est connecté ci bagage yi. waaw parce que xam nañ li ma bëgg. ñoom xam nañ jàppale ñu may jàppale walaay am na gis nga xale yi xam nañ ko même le plus petit bu ma amee gan day commencé dem génne man gis naa loolu moom mooy indil tasse moom mooy accueil bi. moi tu veux que j'avais une tasse bi mën ko amee une tasse boobu pour les glaçons mais macha allah vraiment di leen ci rek ñaanal yàlla ñoom tamit parce que xam nga liggéey moom du ndaw te waajur lu mu tuuti tuuti boo ko dimbalee rek bu xolam seddee ci yow ñaan bi mun naa jàmm ma di profité bu baax di leen ñaanal yàlla macha allah fi ñu bëgg a yegg yàlla nañ fa yegg amiin yaa rabbi toog ba ñu aw ñun ak jullit yëpp ñu ci seen wërsëg nekk parce que xam nga àddina aussi loolu rek la waaw te yaakaar naa ne affaire bi lu ñuy fay rek la ndax ñu nit dañoo yërëmoon suñu yaay doon ko dimbale doon ko jàppale sama yaay ci santé la newoon médecine la newoon def waaw mais musuñ ko bàyyi dañ koy defaral ndékki ndeysaan mu nekk ci maladie ba ndékki li sedd
ñu tàngalaat teg ko yaay kaay ndékki ba sonn ci waaw dama gëm ne loolu moo ñëwaat rek ndax dama xam ne fi ma def sama yaay leer na ma ne sama xale yi def nañ fa voilà may ñaan barke boobu wàcc ci ñoom ñëpp vraiment voilà kontaan trop ci ñoom du jeex madame Thioye du jeex du jeex Moussa du jeex du jeex Moussa madame Thioye yaa ngi ci wàccaay yi yaa ngi koy wàcc ci internet kër jéeg yi defoon na keroog lancement Sénégal bi ñu waajal guddi bi tey loolu la ko mën ñëw bi pour xool guddi bi fan la toll mais mi ngi avancé mais madame Thioye bu gis ni yaa ngi waajal ay bagages yu bëri pour boutique bi dëgg la te je pense que jour ba vente privée la nar a doon vente privée la nar a doon Moussa xam nga yow dama lay remercier ci côté boobu parce que xam naa ne jàppale nga ma ci sama liggéey jàppale nga ma ci sama marketing mais jàppale nga ma ci sama organisation ndax franchement lu ci nekk yaa ngi jàppale ci marketing bi ci organisation bi de sorte que parce que tey dañoo toog maag yow liggéey lu bari ci ouverture boutique boobu lancement officiel bi et tout te li ci kanam moo daax parce que ay surprise lay bugguma wax lépp mais leer na ma ne dinañ kontaan bu soobee yàlla bu baax da ngeen kontaan parce que li ndawal ci biti lépp xajul ci cin li ma madame Thioye déy lépp bu ma leen ko waxee écran bi day doy na waar ay affaire yu doy waar Moussa fu ñu jigéen ñi di xaar rek dañu ko jéem bu soobee yàlla madame Thioye sa relation ak say client dafa extraordinaire dëgg la bis boobu nga nar leen a dajale dëgg la nar leen a boole dëgg la nar leen a jukkal nar leen a jukkal bagage yëg-yëg boobu waaw Moussa ñoom ñëpp dañ ci kontaan fi mu ne tey ku ma woo rek ne ko maa ngi lancement boutique bi ñu jàkkam bi ne ma kañ la yoo xam date officielle bi ma ne leen date bi mënaguma ko joxe parce que comme dañ nekk ci préparation yu bari te paramètres yi dafa bari je préfère ak weeru koor bi di ñëw ak yooyu yëpp ñu xalaat ci liggéey ci mûrement am temps boo xam ne dañuy organiser de sorte que yéen ñëpp su ngeen ñëwee taxaw di ngeen xam li taxoon ñu doon yor ndànk waaw parce que il faut avancer lentement et sûrement ci domaine boobu loolu moo taxoon ñu bëgg a dem rek ci côté boobu mais leer na ma ne ñoom ñoo ma ko gën a yàkkamte ñu ngi ma ciy encouragé ñu ngi ma ciy xaar te xam naa ne li ci kanam moo daax li ci kanam moo daax kon bokk internet yi dégg ngeen ko saa su ne bu waxee ngeen kontaan foofu mooy madame Thioye du ma ni dara ci moom ne yéen ñuy seetaan yéen ñuy déglu yéen koy jugé à chaque fois gis naa seen i commentaire ci suuf gis naa seen i xem du ñàkk nag àdduna nit ñi neex ñëpp waaye madame Thioye daan na ko wax ñii lañuy lay neex ñi naqadi ñi waaye ñi nga xam ne ñi dañ leen a neex yàlla nañ leen di gën a neex ñi côté boobu da ngay baal ma dagg na parce que damay ne man kenn sax ñàpp la ànd ak man xam nga li tax ki lay critiqué kooku mu ngi lay defar te yëgu ko waaw ki lay critiqué kooku mu ngi lay defaral te yëgu ko parce que bu fekkoon ne lu ñu def rek ñu tàccu xëy na dinañ mës a sax def bêtise mais tout le temps yaa ngi def te da ngay suivre internet yi ni seen i commentaire di xool li ñuy lay suggéré di xool fi ñu naan baaxut ak fi ñuy sawti loolu moo neex parce que nit il faut mu am muy dund démocratie boobu quoi nga nangul ñëpp seen xalaat nga xam yow li nga xam te nga nangul ñëpp seen xalaat ci biir loolu na nga def benn conclusion bu global nga xam ne kii lii la bëgg nga jàll à autre chose parce que ku nanguwul ñu lay critiquer doo avancer te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu gënoon ñun ñëpp te gis nañ ne macha allah ci loolu la dund ak jaam yi loolu la leen yaree loolu la leen tàggatee de sorte que ñun loolu la ñu xaar parce que ku bokk ci xeetam war ngaa xaar loolu ndax doomu aadama mënuñ ko bëgg à l'unanimité loolu mënul nekk mënoo gañe kër yi ñëpp à l'unanimité mais tey lu ci compte rek da ngay xam ne loolu dafa taxaw pour defaral la ci kàttanu yàlla kon nag dañ koy sante rek kon moom da koy sante yàlla saa su ne point boobu mënu ma koo ñàkk bañ a laal xam naa ne bu ma ci duggee dina am nu mu réagir ndax moom kenn la moom ñëpp kenn lañ ci moom te loolu lay véhiculer tout le temps kii mooy madame Thioye ni mu mel nii noonu la mel mbokk yi nañ ko jàppale jigéen la bu nekk di daan dooleem ñu jëm ci kanam yaay booy ñu avancé waaw gis nga mooy xam naa bu bëri ba Moussa bëri na modèle yi bëri na duñ mën a daaj yëpp xam nga li ci des dañuy bàyyi rek après ñu dañ ko envoyé jaay non foofu sa des na ba léegi jàpp yaa ngi ci biir non yi leer na ma ne dina jeex balaa moom macha allah parce que bàyyi bu ñu ko gisee rek bu ci nekk dina choisir sa couleur macha allah ñu jaay ko livré ko mu jeex yeneen yaa ngi ci biir ak yu ko daax affaire yi moom du jeex macha allah kon madame Thioye soo waxee loolu kon dafa nekk lu am solo balaa émission bi di avancé kon dañuy dem xooli saag yooyu te ñëwaat dellusiwaat ci plateau bi